min bela feeri hoytaji Serigne Touba walla woto ko kulle ma muɗum makko tan amana annore oho mune waw Serigne Touba hen joola nder ndeya mune gentina Serigne Touba mumi julli jurdo ban anam mune hon wonɗo ɗen hen wonɗo nden etani mina Serigne Touba tan kala ligima ɗum mune bi chaque jour buttidde de ko gis rek ɓe fumnene waaw waaw بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسعد اشترائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العذاب الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفي والرضوان يا الله يا بارئ الخلق خذ للنفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المسوير خلد للنبي بشرا وسوّرني دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسد بشكري يا غفار يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ni sant Yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax soxna Saybata Aïdara bintu Mouhamad Abdoul Yaqin waaye di ñaanal Serigne Cheikh Bombali di xalifu Daari Khoudoss ibn Serigne Mbacké Medina ndax dëkk bi ñu toog muy dëkk Thièyène Jolof moom la suñu borom dogal mu fi kilifa gi muy Serigne Cheikh Bombali képp ku fi toog rek moom moo la fi teg si liggéey bi tey nag niñ ko doon defee chaque jour rek mooy suñu mbokk yi pël yi daan jëflanteeg Serigne Touba seen lépp di Serigne Touba te mooy bërëb bee di bërëb bu Maam Kumba Dembal Sow daan yëkkati lu mel ni sow si dundam di ko jël moom si am-amam di ko indi si daara ji di ko teg si ko siyaare Serigne bi ñu nekk si barabam bi nag di si liggéey boo xam ne macha allah wax dëgg yàlla boobu ba tey ñu ngi si am taxawaay tey nag si samedi bi mu tombeek le 9 mai 2026 ginnaaw bi ñu jugee Daaru Salaam sa màggal ga ñu ñëw fii nag nekk si liggéey bi jëmm ji toog nag moom goro la woon si Maam Kumba Dembal Sow
muy bàjjanam di léppam kon bu fi ñëwee ni ñëw si moom am na ñu mën a waxtaan ak moom ñu indi ko ndax jamonoy passé ñëwoon nañ fi waxtaan ak moom waaye wax dëgg yàlla saa bu ñu ñëwee si dëkk bi dañ koy nemmeeku ndax mag ñu mel nii la ñu dese te feeg ñëwoo leen si seen i jëm doo xam li xew waaye faaw nga ñëw seen biir ndax boo gisee àll bi li ñu daw leen ay kilomètres pour agsi si moom di ko ñaanal suñu borom yàggal ko tamit di wér jëmm ji nag di Baye Ali Sow nekk koo xam ne tamit Sëriñ Tuubaa rek la bëgg te ñu ngi koy gis macha allah ak taawam bu góor bi macha allah di Amady Sow wax dëgg yàlla am macha allah doom Galo ak xale yëpp ñu ngi gis aw seen taxawaay si liggéey bi kon nag maam ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. jaaraam jaaraam am nga jaaraam macha allah jaaraam de am nga jaaraam jaaraam de jaaraam mu ne am nga jaaraam mu ne am nga jaaraam jar ngeen jëf yàlla na nga dow yàlla na ngay am maqaam barke Serigne Touba yàlla na ngay barkeel yàlla na nga dow yaaya mu ne yàlla na ngay barkeel macha allah macha allah loolu la waaw waaw macha allah di nga mais bi mu nuyoo yow tamit say kàddu rek waaw ma bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inna sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou yàlla na yàgg te wér am mboolem ummat islam barke Xaadim Rasul Serigne Cheikh Bamba yàlla na yàgg te wér ak suñu jëmm ji toog suñu bàjjan bi suñu yaay yi yàlla na yàgg te wér bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bari juróom-ñaar Serigne Fallu léegi ki de moo doon ànd ak maire bi moo ko yar ban maire mooy Kumba Dembel Sow moo ko yar mooy bàjjanam moo ko yoroon yar ko li ba muy tëdd fee lañ tàggu fii la neel wecc biir ne kam bi ki ci kanam ki ci ki mu ngi toogay boppam bi te de mooy léppam mooy féppam moo mu ngi nii daal waaw mooy doomam mooy léppam moo doon loxam ba doon sëriñ bi ñëw fi Kumba Dembel de ko doon jox bagaan ñaar fukki kilo wala fanweer kilo mu dóor ko ay ba mokk ñu def ko cere kii moo ko daa def waaw moo leen ko daa defal waaw mu nii waaw loolu mën a wax si moom si digganteem ak Serigne Touba ak li muy doxee vraiment ek mbawɗa ɗumen haalan hakkunde mona Serigne Touba hakkunde mona Serigne Bassirou Mamadou Lam eɗo indi kaare ay Mamadou Lam Touba mune Mamadou Lam Touba kala komin ƴetti mune ɗum ɗon fap Touba lay hoore amen muddo hoore mune fen asak muddo koor sak Touba la ɗon dem wallahi Touba nani de mune yeppude sen yeppude Touba la ɗon dem komin ƴetti mune ɗum ɗon mun fap Touba rek Touba rek ay sing meɗen kalmoyo mune bo ñumi ɗon sak mune ni toñi sak Touba lañ ko ɗon to kalamiji neɗɗo ari ɗon amen toon mune ko ñew kile mu ngi leen tooñ Touba rek lañ ko doon wakki nani haalnam ay kurke ari ɗon amen toon mune bo ɗum kalmoytako daara kalmoytako ɓuura kalmoytum tan to eyi ɗum ɗon mbawi wa jawti eyi mune moom daal luni doon metti ak luni doon jakal Touba rek Touba mooy seeni fépp mooy seeni lépp ak mooy seeni fépp waaw ndeysaan waaw loolu moom kéemaan la waaw sa digganteeg maanaam bëgg gi nga bëgg Serigne Touba nga nekk ba sa jundu jamo yëpp loo wax rek ni Serigne Touba wima ɗon ndewɗon Serigne Touba fof mon tuuɗo Serigne Touba onon kam fof mon Serigne Touba jamma yo ñalan subka kike Serigne Touba tan mune moom nak guddak beccek suɓak ngoon Serigne Touba rek tan waaw mune moom nag loolu mooy seen mbir ku ñëw fekk léegi ku ñëw ba ñëw fekk léegi boo demee nga bàyyi leen ci ndax mus naa gis Serigne Touba si gént wala ñu am luñ ko wan min mbela feeri hoyt haɗi Serigne Touba walla woto ko kulle ma muɗum makko tan amana annoore oho mune waaw Serigne Touba hen joola nder ndeya mune gentna Serigne Touba mu ngi julli jurdo ban anam mune hon wonɗo ɗen hen wonɗo nden itaani mina Serigne Touba tan kala liɗima ɗum mune bi chaque jour buttidde de ko gis rek ɓe fimine ɓe fimnena waaw
waaw da koy gis. da koy gis rek. waaw kon ñu gis ni maanaam yàlla dafa def. mu silmaxa. waaw ban jamono la ko dal. boobu yàggul. waaw mbele natta ko yi mbel ɗum ɓooyi walla ɗum ɓooyaani ay sikki tawi hunde woni ko hunkuma kay ɗum dawarta kay ɗum kuudorta sika rena jiya ɗum mu ne bu fekkee nit nekk na sa xel boo kayee si moom ngay kaye boo gonte moom ngay kaye boo tidde den ko gis waaw parce que rek den ko gis rek moom Serigne Touba mu nekk kolam moo guddeeg bëccëg suba ak ngoon moom Serigne Touba te bu tidde moom na ànd waaw ndeysaan moom daal Serigne Touba rek silmaxa la yàlla dafa def si zaahir gisul mani bi mu ko daleeg léegi kañ la ko dal loolu laa la laaj mima ko wa natta ko yi doña natta ko yi mbel ɗum ɓooyi walla ɗum ɓooyaani min yi ɗum heɓa ɓooyde mune mumi kaw yagde ɓooy ɗum heɓa yiide mune mumi kaw yagde Allah ɗum heɓa ɓooyde mune mumi kaw yagg ay ñaata at def na waaw mune juróomi mu ngi toll juróom ñaari at walla juróom ñetti at waaw foofu la toll ñaggal deylama adna kama jiɗi mune léegi de indal naa ko lum fukk waaw lan lañ bëgg wallahi adna kama jiɗi mune lima ko indal tey jindinal naa ko lum fukk lan la bëgg adna kama jiɗi mune maa ko indal lum fukk lan la bëgg yeke jiɗɗa jiɗni huɓe mune Serigne Touba mune tabax la fukk tabax waaw fii moom fu mu nekk nii waaw kon loolu moom mbokku téléspectateurs yi moom mi yàlla dafa dogal seen Mamadou Lam mi nekkoon bëkk néegu Serigne Touba nekkoon fii si Thièyène Jolof waaw moom yàlla dafa def danañ jëflanteeg moom te soxna Kumba Dembal Sow moo ko fi indi moo ko yar moo nekkaloon ak moom ñi ngi si barab bi nag di ko tabax te xam naa ni incha allahu rabbi li si des bëgg nañu ñu yeggale ko si jàmm ak salaam waaye boo xoolee néeg bi nawet bii di ñëw incha allahu rabbi te yaa nañ si yàlla yóbbu ak jàmm te fekk ko te tal ko war nañ ko woddu anam boo xam ne bis bu tawee maanaam dina mën a protéger wu ndax koo xam ni yàlla dafa def mu silmaxa nekk si àll bi nga gis néeg bi ni mu mel nii tey ji bu tawee rek amaana tey mën na taw guddi mu am jafe-jafe daal di defar maanaam néeg bi te du ko gis wala muy nekk di woo ay mbokkam te bala nuy ñëw amaana ndox mi mën a dugg boo xoolee néeg bi ni mel nii war nañ ci mën a am taxawaay te xam naa ni bu ko yàlla dogalee bu ñu jógee si barabu maam Kumba Demba Sow bi finition yi nañ fexe ba defaral ko néegam nee na loolu la bëgg wallaahi ñu ngi ñaan nag si barke Cheikhul Khadim ndax moom ñoom seen lépp Serigne Touba la ñu ngi fii si Thièyène waaye dundam yëpp Serigne Touba la loolu moom maa ngi fexe incha allahu rabi ñu jaayante ko daal di koy defaral néeg bi si kàttanu suñu borom luñ ci mën a def rek woddu ko balaa nawet bi loolu nag mooy dëgg participation yi def jaayante yi ngir Serigne Touba ndax ñun fi ñu nekk mooy fépp foo xam ne dafa làqu ñu war fa def lu baax wala fépp foo xam gis nañ fa lu baax ñu war ko gën a baaxal ñun loolu mooy suñu yite mooy suñu pas-pas ndax social yi suñu yi ñuy liggéey di ko jaayante jiite ko ñun ñii di jiite ko ñun dañuy bàyyi suñuy njaboot bàyyi suñuy kër bàyyi suñu lépp dugg si àll bi di fexe di dimbali doomu aadama yoo xam ne tey jii kenn ñëwul si ñoom di jël ndimbal di leen ko defal te ñoom yàlla dimbaleen ay gor lañu ay jàmbaar lañu ndax bi ñu fi nekkee ba léegi lu tollu téeméeri at ak ñu nekk fi lu ñu xam mooy liggéey dundee kase nekk si sàmm bi nekk si lañ war a nekk te kenn du leen xamal dara te loolu lañu xam day mel ni noonu la demee daal moom daal bëgg nañu am taxawaay ndax depuis ay weer ñu ngi fexe nekk si liggéey bi muy liggéeyu maam Kumba Demba Sow mais mi ngi avancé macha allah ñu ngi si finition yi gis ngeen image yi ñu ngi si chantier bi depuis ajjuma bi paas bi démb bi si leen ñëwaat yi na toog nañ ñaari weer yoo xam ne nekkuñu si liggéey bi fekk ñu nekk di préparer lijjantiwaat xéewal yu tax ñu mën ñëw fii ndax fii moom boo fi ñëw faa nga lijjanti ay moyens mat sëkk ñëw bi metti na dugal fi ay ciment metti na dugal fi fer metti na ndax lépp transport bi moom kenn du ko mën a wax ba pare nekk ay conditions yoo xam ne mënul tëb rek mettali liggéey mel ni fekk jaayante woo ko kon nan ko fexee ñaan yàlla suñu borom dool nañu sutura ñu fexee jaayante rek fexee ba jaayante comme ni ñu koy defee saa su ne muy liggéey bi ndax bërëb bee de bërëb maam Kumba Dembal Sow day lan sa yëg ba tey jii duñ ko wan ginnaaw
ba tey jii lépp lu ñu am rek def ko fa ànd ko ñëpp ñoo xam ne ñan ci war a am taxawaay ñu taxaw ndax lu si waaye def ñun dañuy xam ni sa bopp nga ko defal ndax lu baax moom boo si defee rek da ngay gën a baaxal say mbir ndax nit jël na alalam dugal ko foo xam ni maanaam defu ko nenn waaye dugal alam sa alal si jaamu yàlla si jaami wallahi hésité te yelloo nañ ko ñooñu boo ko defee yaay yokk te da lay fànkal te ñii nag ñoom tëb ma tëb jaxasoog ñoom waaye Sëñ Tuubaa wala ñoom ñii ñu dëkkaloon Sëñ Tuubaa fii si Thièyène seeni maam ñoo nekkaloon ak moom moom mi jëmm mu ne bu Mama Lam ñëwee Mama Lam ari mu ne bu Mama Lam ñëwee deb hin amma rug bete sey mu ne jabram bu dikkoon bu wax seyin ene yarda weeru weten kaj lam mu ne ñu ànd ku wax kaj laam nani matal mu ne matal kaj dafa ni soba mu ne mbo doon toog laak sobo log la mu ne laak rat nani laak rat sig min katti mirndi mu ne buñ min cert min gotto ngom mu ne bu certok laccire tew mu ne bu cerek yàpp lañ roon ngomb lañu añi ay ndekk bi laak la nani waaw kala Mama Lam waaw yahor mu ne ma cogga mu ne fu mu dem ci dana indi coggal nani sik addi cogga dembel wogga nga mu ne sumna jaay bi ko yoroon moo daa wugg coggal bi waaw leno ko Mama Lam mu ne Mama Lam moo doon sëriñam sax waaw kay teknin ɗum bo waaw ono waɗi seexal woon naka sax waaw loolu la lu mu wax si gileem yi mu ne gileem yi moom la doon Mama Lam war boobu ot amut moo doon fas yi ak moo doon ot yi gileem lañ doon war ba boobu buy jóge Tuuba di ñëw gileem lañ doon war waaw mu ne ñetti tukkal waaw loolu moo doon seen daama diggante Mamadou Lam ak Serigne Touba lan lañ ci mën a nettali wi ko hakkunde Mama Lam e Serigne Touba en mbawɗa ɗumen hen haalan mi mbawi mon haala Mama Lam haalanno mu ne Mama Lam ɗum ko wako on wek faali yeɗon Serigne Touba Gannar mu ne gata on wonna ko Gannar faali ɗum Gannar mun ɓen ko gatande Gannar nani fotti ko woynduɗo ala ndeya mu ne ñu daje teen bo amut ndox wi ɗum wi Mama Lam faali ɗum wi ɗum yahyarno pucco mu ne Mama Lam demal wuggo fas wi nani naare ɓe jaɗi ɗum ɓe ɗum naari reetan ko woyndu ala ndeya mu ne teen be amut ndox cali ɗum loggot muji cali min bañ ko abal goto limi wu jukke ni wugge ndox mi ala nden wayi mu ne yo gaddu captoyo mu ne demal ina cakat mbaɗ captoyo la poto fo mu ne def ko mu ne jokko pot mu ne demal wuggo fas wi nadde ɓe beddi poto mu naari sanni pot bi non kengal ɓaleya mu ne wolof bu ñuul bi de waɗno noon ha hanti min bem ko defe aristi wi ɗum puccode yara mu ne fas bide nanut wi ɗum ɓet poto naw potoɓol mu ne yobbul pot bi kes arno timoyindu mu ne timalti teen bi timoyindu ndes ndiyam ɗam ɗam ara mu ne ndes ndox baa ngi ñëw ha ɓoy tan ɗam wayli ɗam ro nder mu ne boyag no mu walanga def wennis bitti nani de hoɓ ñeɗ naare ɓe ñeɓa kucca mu ne ñu tanga rek di kuppaj fas bi di tanga rek di kuppaj fas bi hoɓ foppa pas pucce pucc ɗum pucc leppi mu ne fas bi mandina tooyna hen lahdi ñalli lahde de mu ne yenna halla joom gadduga ari wi ɗum wawi tottim geyluji mu ne fananal johnal juróom geleem johnal wi ɗum ngoymi ko ndiga mu ne damay nekkati ndigal dëkk fii si Thièyène moom moo ko nettali te macha allah téeméeri at yi manqué ñeent wala juróom moom la am macha allah te ñaan yàlla téeméeri at yi teg kon nag bëgg nañ taxaw néegam bii incha allahu rabbi bu nu paree si liggéeyu Maam Kumba Dembal Saw bi loolu lañ bëgg nawet bi ñëw na te xoolal li bii néeg bi mel ñu ngi ñaan nag si barke Cheikhul Khadim ñëpp taxaw si ñoom ñu dañ leen war a teral ndax Sëñ Tuubaa seen lépp Sëñ Tuubaa waaw kon nag seen Amady Sow mi Amady Dembal Sow nekk koo xam ne mooy taaw soxna si waaw moom mooy taawam léegi nag ñu bëggoon a xam nag tuuti si seen Mamadou Lam mi sa waajur bu jigéen bi di nettali waaw bismillahi rahmaani rahim man sum bopp Mama Lam ba mu ñëw fii boobu maa ngi nekk xale gisoon naa ko ba mu ñëw fii mu ngi ànd ak Seek Caam seen kan Seek Caam waaw ak matal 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 moo doon togg Seek Caam moo doon nodd Mama Lam dem nekk fii ba mu ngi ñëw ba am 60 ferees
gannaaw 73 waaw Mama Lamb boobu bay na ba mbayee ku ñu wax mbay laam ñëw mu ngi ñëw suñ jokkee suñ ñëwee jokko eddaay bi mu yóbbu Tuuba sumu maam bu góor bu tudd Demba Jéen rat nañ nag boole ci ñaari yëkk mu nekk ñett nag bu ànd ak doom ñu ko rat ba nekk suñu yaay bi moo ko moomoon wax nañ ko yóbbal Sëriñ Tuuba maa ko yóbbu Tuuba 73 laa mujj moom mbay laa mujj fii ñëw ba mu ñëwee fii fekk maa fii ñu moom dong moo ñëwoon ba mu ñëwee ñu seetal wala bu ñeenti nawet bu nga xam naa lewet na mu jàppal ko ba mu ko jàppale mu defal ko ci buum mu jiitlal boppam yóbbu jëm Tuuba ba mu nekkee foofu mu nekk foofu toll na ci ñeenti weer mu nelew tàgg bii doon ko doon tàggee suñu baay moo doon premier tàgg bi boobu jamono Hussein Seck la 73 waaw ñu nekka ci ba déwén si doomam yiw ku ñu wax ko Baslaam mu ngi ñëw ñu ngi ko jox eddaay Baslaam mu ngi ñëw mu ngi ko jox eddaay ba daaw jiig Maslaam nelew waaw waaw noonu la gisoon ci mbirum Sëriñ Tuuba su maam bu góor ak su maam bu jigéen yëpp ci kër Sëriñ Tuuba Mamad Lam dem ñëw fi fu mu dem ci kër Poul kër Demba Jéen lay fanaan ci gàtt lay reere gàtt lañ añe dem yib bu toll na ci weer fii lañ nekk ba yibbi jot mu yibbi ñu jiital coggal bi ba Tuuba seen tànk Tuuba jiital ba Tuuba seen tànk defaat seen tànk ñëwaat fii ci ñu nekk ci am benn bis nekk fi guddi suñu kër bi boobu mu ngi fali fi doon Mama Lam fekk kër gi waaw ba am benn bis waa daar mus ñëw Sëriñ Fall As Géey ñëw fi Bicik waaw ba ñëwee Bicik amuñ ndog ñëw ci kër gi mu ne noonu de amuñ ndog suñu baay jàpp géléem def ci ñaari weer yóbbu sayaan ñu ko seebeet ñu yóbbee foofu géléem bi ñu yàl ko ñaari weer ndog bi def ko ci géléem bi indal leen ñu yënde ci ndox bi ba ngoon ñu yibbi ñu nekk de 73 waa njeen ñëw amuñ ndog fekk wuur suñu yaay bi rooti na guddi ñaari weer don roote ñaari weer socc naa ci benn des benn waa njeen ñëw ba ñëwee mu ne noonu de ñëw nañ amuñ ndog man bu min Hamad mi mu jàpp mbaam te mu jàppee mbaam bi ndong bi jox wéer bi ci kaw mbaam bi jiital ko bee ci baraf bi biir boobu dem ko inde foofu moom lañ togge añ moom lañ defe lu ne moom lañ togge añ moom lañ yënde togg attaay ba taksaan dugg ci ot ñibbi man ma gàddu wéer bi ñibbi fii suñu kër boobu muy fale ci wet baraf bi lii laa ci gisoon am na lu ma gisoon leneen am na jamaan boobu maa ngi nekk kale boobu suñu maam ku ñu wax Demba Jéen bu ñu gis bis mu ne naa ko yóbbu kër Sëriñ Tuuba jàppa ci wet bi ba rat bi fi ñu doon yeewee fas bi so ñëwee ba fi ñu doon yeewee fas bi am na benn rat saar bu jëm nii ci fii moom nekk ci taat rat bi mu ngi ñaan man ma yegg ci kaw rat bi maa ngi yéeg wàcc ba yàgg mu ne ma man Mama Lam lañ ma doon tudde mu ne Mama Lam ñu naan yóbbu ma ci puur bi sama ko ma ànd ak moom ba puur bi suñ demee ba puur bi mu nekk puur bi mu ngi ñaan naat jóg gis man gisoon naa ko mu nekk foofu ba boor mi jóge foofu kay jaar ci fii defaloon jàkk bi nekk foofu di ñaan ba yàgg ba boor une heure jiital ko jàppa ci wet bi ba mu indi ko fii suñ kër lii la gisoon li mu def ak borom Tuuba am na ka jamaan kumbu dimbil mu ne ma ba am benn bis kumbu dimbil mu ne ma Hamad ñu nga yóbbu ma ci baraf bi ñu ànd ak moom maa ngi ko jàpp moom boobu jamaan mu ngi gum ma ànd ak moom ba ci baraf bi mu ne ma Hamad yegg nañ mu ne yegg nañ wax ko yegg nañ dama ko wax yegg nañ mu ne ma gis nga bantam jalambaay bi boobu la soxna Faati Isa Juuf nekk wan kooku mu ne ma fii boobu bant maa ko Caam comme dimbil sow dem ci
bantu kii waaye yaay si sa jeen waaw mooy soxna Mariama Diop. boobu Mariama Diop boo mooy bant jala ma nu ngi si bopp bi mu ne ma yëg nga dem boobu gis nga boobu wax ko mu ngi nii foog faat isa oya oya meta Mariama Diop boobu la Mariama Diop nekk soxna Mariama wammat kon kadi wammat kon indi ko da am benn bis kadi benn Serigne Fall as ga ñëw fii bisum altine ñu yëndax moom fii Chine ñu yënd foofu ba taksaan ñu dugg ci oto bi ba ci barax bi boobu miir guñ ko def ci foofu seng bu ndaw ba taw kii naaw ko yàlla dogal ñu nekkal ba Serigne bi di fii wax ko Serigne Fall as gay su nga defar woon ci barab bi kenn naaw na ko man ndax moom ba foofu woon ko man ndax moom ba woon ko mu ne maa ngi ko topp ci altine taksaan mu ne maa soo fekkee su mbubb li lay jaay defar ko dama koy defar nii la ñu Serigne Fall as gi wax dañ maam Serigne Fall as gi bul fekkoon damay jaay sama mbubb pour defar armeer yi dama koy def waaw xam naa si olof yi moo xawul leer waaw Serigne Fallou Asta Dieye moom Serigne Modou Awa Balla moom maam Thierno Birahim mooy waajuram moom ak fii la nekkoon na fi ci Jolof te boo xoolee waa kër si Issa Diène ñoom njabootu si Issa Diène jamono yooyu defe naa Serigne Abdou Latif Diène moom nekkoon na fi kon waa Njende waa Daaru Moxti moom fare nañ fi te féete nañ fi ak waa Daaru Xudóos mi jiite liggéey bi muy Serigne Cheikh Bombali ndax waa juróom bu góor di Serigne Mbacke Medina moom la fi Serigne Abdoulaye tegoon mu nekk fi waaw kon li Serigne Fallou Asta Dieye nga nekkoon bëggoon nga yeggale ko waaw ñu nekkaa ci ba yàlla dogal xanti ñëw ñu indi barax bi ñu defal barax bi ba noppi dañ defare barax bi ba noppi am kat benn bis ñu dem foofu dañ demee foofu bisum alxames dem foofu taksaan mu ne hay soo fekkee kat su mbubb bi lay jaay miire ko dama koy miir lii la wax maa ngi taxaw maa ngi ko topp ci gannaawam maa ngi ànd ak kuñ wax kas ga nelew na moo doon tijji mbaal fu ma ak moom ñoo doon ànd ak mbaal ku dégg nekka ci be miire ko bem àgg loolu la gisoon lii la gisoon ci moom waaw macha allah wallahi kon ñoom ñi moom pël yàlla dafa dogal ñoom dañoo yàgg njabootu Serigne Touba gi fii si Thièyène Jolof kon ñoom xëyuñu xëy rek sëñ bi wane leen dañoo toll si jamono joo xam ne seeni mbir seen diggante Serigne Touba dafa toll si jamono joo xam ne dafa war a feeñ te képp ku ñëw Thièyène rek dinañ jëflanteeg yow depuis seeni maam ak Serigne Touba ak ba si ñi mujj si jamono ñoo xam ni si njabootu Serigne Touba la ñu bokk. kon Thièyène Jolof dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk tawféex la waaye dëkku ngëneel la boo xoolee njabootu Serigne Touba gi ñëpp ñi si ëpp fii lañ nekkoon waaw ñoo xam ni di ko dalee Serigne Modou Moustapha ba si Serigne Abdoulahi borom dër bi ñoom ñëpp njaboot gi yëpp ñoom ñëpp Serigne Fallou ñoom ñëpp njaboot Serigne bi rek bu ne ñëpp rek ñi si ëpp daal ñenn ñi ganesee àdduna fële nag njaareem lépp ñoom sin ku tedd ki Serigne Abdoulaat Serigne Saliou Serigne Souhaïbou ñooñu nekk féete woon Njaay ndax fii nii la jóge dem dëkk bu tedd bee di njaareem kon nag mbokku taalibe yi na ngeen xam ni Thièyène Jolof gii ñu ne day tawféex day ngëneel moo tax ni ñëw si ñoom mbokk pël yi man soxna si macha allah daal moom Serigne Touba rek yow. Serigne Touba rek Serigne Touba tan an kam Serigne Touba tan Serigne Touba tan Serigne Touba tan min ka tawi tan ka neɗɗo waddi neɗɗo Allah mina bo fekke diggantema ak yàlla Serigne Touba rek Serigne Touba tan waaw Cheikh Amadou Bam bandu wuli mu ne yaram bi tàng na sax na yaram daa tàng ndax li ngay tuddee Serigne Touba waaw day ndeysaan Serigne Touba rek Serigne Touba tan ay Serigne Asta Dieye jaman kala Serigne Asta Dieye waaw moom Serigne Touba daal lay dund xam naa nag mbokk taalibe yi foofu la ñuy tëjee waxtaan bi di leen fàttali ñu ngi fii si Thièyène Jolof
ñëwoon si barab bi di soxna yaay Wuri Sow waa di suñuy maam di suñu yaay moom mi nekkaloon soxna Kumba Dembel Sow mi ni tabaxal barab bi waaye yàlla dafa dogal sëñ Modou Lam mi nekkaloon sëñ Tuubaa fii doonoon bëkk néegam daan na jëflanteeg moom ndax lépp lu muy nettali neen lépp lu muy wax sëñ Modou Lam a doon ko kiyal waaye nee na moom dundam yëpp sëñ Tuubaa la ndax bu tawatee sax yëg si yaramam wéré di sax nee na sëñ Tuubaa rek kon ñoom ñi war nañ leen taxaw man de li may wax na si ñëpp taxaw si néegam bi si kàttanu sunu borom waaw ginnaaw bu ñu jógee sa barab ba di barab maam Kumba Dembal Sow bi dañ taxaw si néeg bi ndax def lu baax si kàttanu sunu borom te bamtuwaat na ko nee na indil ngeen ma lu ma bëgg mooy Sëñ Tuubaa te saa bu ñu ñëwee man ak moom si néegam bii li ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa kon daal Sëñ Tuubaa rek ndeysaan Sëñ Tuubaa rek jërëjëf yaay booy jërëjëf jaaraama yaay bi ɗuma jaarama to haɗum na jaaraama jar ngeen jëf yàlla na nga yàgg Amin. Amadou Bamba amin allahumma amin masha Allah teraanga bi allahumma amin yaa barik Serigne Touba allahumma amin masha Allah kon sunu yaay Wuri Sow di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfeex ndax ñaanal na ñu wér ak kàttan gudd fan te man li ma gën a choqué mooy ndeysaan dafa silmaxa te di jàmbaar ndax wax dëgg yàlla foo ko fekk mi ngi toog yor kursam di jaamu yàlla te foo ko fekk benn kàddu lay tudd muy Sëñ Tuubaa kon nag loolu bu nekkee si ñu mel nii dañ leen di sant bu baax di ñaan yàlla sunu borom defal leen tawfeex Yakhine TV tey jii si samedi bi tombeek le 9 mai 2026 ñu nekk fii si Thièyène Jolof macha allah liggéey baa ngi noonu dee leen participer ak liggéey bi di gën a yaatu numéro yaa ngi noonu nañ fexe ba ñaan yàlla lépp luñ ci bëgg a def rek si kàttanu suñu borom ñu def ko ndax liggéey maam Kumba Dembal Sow bi incha allahu rabbi lépp luñ si war ak lépp loo xam ne bëgg nañ ko si dinañ ko si def ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf l'ancien de la certitude Yakhine TV macha allah da leen abonné te partage liggéey bi di gën a yaatu barke Serigne Saliou